xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD dañ koy doo rek jàpp gi nga xam ne jàpp nañ ko journaliste bi di Pape Birame Bigué Ndiaye gis nañ nag ay message d'amour yu doy waar lool yoo xam ne ñeen la journaliste bi di Pape Birame Bigué Ndiaye ñu arrêté ko mardi par la gendarmerie ñi nga xam ne ñoo nekkoon en civil di brigade de recherche de BR bu Kër Massar ci mbirum enquête bi nga xam ne nag doon nañ ko amal ci mbirum Pape Cheikh Diallo ak ñi nga xam ne ñoom la àndal moom reporter bu RTS1 bii de daan nañ ko interpellé jamono bi nga xam ne doon na couvrir ab conférence de presse bu procureur de Dakar ci boppam doon def di Ibrahima Ndoye ci loolu yi nag daal ci lañ ko fekkoon daal di koy teg loxo moom mi nga xam ne moo di Pape Birame Bigué Ndiaye waaye ci loolu yi day dañoo gis ay message d'amour yu doy waar lool ci téléphone ki nga xam ne moo di Ibrahima Majib Seck mi nga xam ni ci weekend bi lañ ko jàpp moom ak yeneen ñett nit ba tey ci même dossier boobee ci loolu yi nag daal moo mujjee nekk lu fatal lool ci journaliste bi ndax ci lañ gisee ay message yu doy waar lool ci diggante boobu lépp journaliste ak ki nga xam ne moo di Ibrahima Majib Seck ci message yooyu nag daal ci relation gay bi nga xam ne am nañ ko journaliste bi ci boppam moom mooy yos bi maanaam moom mooy suyee kon rôle ku góor ki moom moo nekkoon ku góor ki kaneen ki di ku jigéen ki comme ngeen déggee ko noonu Pape Birame Bigué Ndiaye nag ginnaaw ba daan nañ ko placé en garde à vue ginnaaw ba tam ñu daal dem këram daal koy perquisitionné ci présence am moom mii nag daal kon liñ koy toppee bokk na ci chef d'accusation yu garaaw lool bokk na ci association de malfaiteurs transmission volontaire feebar bi nga xam ne moo di VIH sida ak mise en danger de la vie d'autrui ak li nga xam ni moo di blanchiment de capitaux ak complicité de cession de drogue loolu yi la ñu toppee Pape Birame Bigué Ndiaye xaalis boo xam ni daf ko doon séddale ci ay école ci lu toll ci ay 5000 billets 5000 francs CFA moom mii di ab Koweïtien daan nañ koy incriminer ginnaaw ba ñu daal koy diglu ci sûreté urbaine bu Guédiawaye ab vidéo buy wane benn waay di distribuer ay billets de 5000 francs CFA loolu daal indi ab polémique à travers les réseaux sociaux face à ce tollé le bienfaiteur de nationalité Koweïtien daan nay présenté wu kon ci mardi ci ministère de l'éducation nationale ci loolu nag daal ñu daal di koy dalal secrétaire général ba ci boppam moom moo ko daal di dalal ñu daal di koy convoqué nag par téléphone directeur de société bii nag daal di présenté wu ci li nga xam ne moo di locaux yu sûreté urbaine du commissariat central de Guédiawaye ci kanam enquêteur nag daal nay déclaré ni da doon distribuer xaalis boobee ci li nga xam ne kon moo di sarax bu mu doon génnee mu ne nag daal c'est la première fois ma ñëw ci réewum Sénégal waaye nag daal dem naa ci réew yu bare bari ngir joxe li nga xam ne kon moo di zaka maanaam azaka mun nag daal ay sénégalais yoo xam ne nga jox ko wet ñoom ñoo proposé pour ma ñëw ci réewum Sénégal loolu daal di expliqué moom homme d'affaires bi nag daal nay wax ni moom mii ñëw na ci lu toll ci téeméeri daara ci réewum Sénégal ginnaaw mu daal di doog a dem nag ci lycée bu Canada ca Pikine ci loolu yi ci la ko af élève filmé mu nekkoon jamono boo xam ne nag daal mi ngi doon joxe xaalis bi te moom mii mi nga xam ne nag am na autorisation ñi nga xam ni ñooy chef d'établissement boobee ba tey ci loolee moom mii nag daal nay suspendre séance bi nga xam ne doon na ko amal ci wàllum séddale yooyu lay koppar jusqu'à nouvel ordre bu ñu sukkandikoo ci ay sources yu Seneweb moom nag daan nañ koy libéré ginnaaw audition am bi nga xam ne diire na ay waxtu moom war naa présenté wàcce sûreté urbaine bu Guédiawaye mercredi bi ñu dëgmal fraude foncière aux Almadies sous bracelet électronique il orchestre un escroquerie de 1,3 milliard de francs CFA brigade de recherche di BR de Kër Massar de Dakar daan nay démanteler ab réseau criminel de audace rare enquête bi nag daan nay tax ko ñu déféré Ely Ndiaye le 8 février bii ñu weesu ci cadre d'une vente frauduleuse ci ab terrain boo xam ne mi ngi toll ci 1247 mètres carrés nekk ci Almadies ñu daal di koy cédé pour 1375 milliards de francs CFA ci dossier boobee nag daal NL Mbengue daan nañ ko présenté comme le principal instigateur bu ñu sukkandikoo ci Libération journal nag daal mi ngi précisé que ni mise en cause ji woon daan nañ koy condamné woon ci ab affaire similaire daan nañ koy placé woon sous bracelet électronique moment des faits yi nag investigation yi dañoo révélé que nag daal la dispositif avait été frauduleusement ouverte maanaam daal kon dispositif boobee dañ ko tijji woon le 21 janvier ginnaaw ba ñu daal koy tëjaat à proximité immédiate loolu kon moo tax nag daal kon certificat électronique boobee manipulation boobee moo tax kon waaja ci boppam daal di daw jamono ji kenn xamul fu mu nekk ña ngi koy wër mu nekk nag mbir mu doy waar lool te pourtant takkaloon nañ ko bracelet électronique section de recherche 5 agents de la RTS convoqués ce matin à la RTS la crise sociale daan na am nag beneen tournure judiciaire bu yees mu sukkandikoo ci Les Échos le directeur général Pape Alé Niang daal na def menace bi mu waxoon nag à l'exécution daal di déposer ab plainte contre plusieurs responsables syndicaux bokk na ci ay agents de la boîte ci loolu yi nag daal li ñi mbir bi concerné bokk na ci Mame Moussa Niang secrétaire général de SYNPAP ak Youssouf Kaba secrétaire général de SYNPICS RTS ak Alioune Badara Kane chargé de revendication de SYNPICS ainsi que Thierno Dramé ak Abibou Mbaye ñooñi nga xam ni Pape Alé Niang daal na leen di yóbbu ci yoon ñoom ñi nag convoqué
nañ leen tey jii bu fukki waxtu jotee ca locaux yu section recherche bu Colobane loolu kon lañ daal di xamle. ba tey mbirum Pape Cheikh Diallo ak ñi mu àndal lan moo tax kon ñu daal di yokk bàyyi gi nga xam ne dañ koy bàyyi xel suñu ay frontière bu baax a baax. mbir mi impliqué animateur bii di Pape Cheikh Diallo artiste bii di Djiby Dramé am na beneen ampleur bu yees bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xam ne jàpp nañ leen ñu toll ci 17 personnes jamono ji kon nag daal ñu ngi ci loxoy waaye takk der yi chef d'inculpation yi leen di toppee nag bokk nañ association des malfaiteurs blanchiment des capitaux transmission volontaire ci feebar bii ñuy wax sida waaye tam mise en danger de la vie d'autrui ak complicité de trafic de drogue journal bi nag di fàttali nag daal loolu de choc bi am nag daal loolu yi daal dinay jógee kon ci interpellation c'est mardi di journaliste de la RTS Pape Birame Bigué Ndiaye enquête bi nag daal jamono ji kon jeexagul benn yoon loolu yi le quotidien bi daal di xam ne muy quotidien bu Groupe Futurs Médias di GFM daal di cité nag daal koo kii journal nag daal di fàttali que nag interpellation bi nga xam ne def nañ ko ci Pape Birame Bigué Ndiaye enquête bi nag daal jamono ji kon jeexagul benn yoon bu ñu sukkandikoo ci GFM ba tey ñu nga xam ne nag daal li tax ñu gën a renforcer li nga xam ni moo di sécurité ci wàllu frontière yi gën koo bàyyi xel bu baax a baax mooy ay nit yu ñuy soupçonné ni dañoo impliqué ci boobu li mbir ñenn ñi ca boppam ña ngay jéem a daw di génn te ay nit lañ ñoo xam ni c'est des célébrités ñenn ña ngay jéem a daw kon di génn li nga xam ni moo di réew mi jamono ji ñenn ñi sax ñoo leen considéré comme ñoo xam ni dañ leen di wër bu baax a baax ci plan médical nag daal titre bi nga xam ne GFM daal na ko ci la situation sanitaire au sein du groupe est jugée particulièrement préoccupant les tests de dépistage effectués révélant que 12 personnes sont déclarées séropositives tandis que 4 sont séronégatifs maanaam kon nag daal ñuy xam ne ni résultat bu dernier suspect bi nga xam ne interpellé nañ ko nag daal jamono ji ñu ngi koy xaar la plupart des mises en cause ont admis avoir entretenu des rapports non protégés maanaam ñu ëpp ci ñoom kon xam ne nag daal am nañ ay rapports yoo xam ni protégé wuñ benn yoon tension ba mu opposé wu nag ci diggante société Marodi Africa SAS bi ak actrice bii di Adja Assou Cissé nag daal tribunal de commerce daan nay jugé abusif la rupture du contrat d'artiste d'interprète qui les lié a condamné l'actrice à verser 1 million de francs CFA moom Adja Assou décision bi nag daal mi ngi soulever toutefois des interrogations notamment sur la série concernée et sur un éventuel engagement de l'actrice avec Evenprod ñu daal di koy gis nag ci ab bande annonce bu ñu naan Timis Lor mbir nag daal kon daal di alimenter li nga xam ne moo discussion yi ci li nga xam ni moo di milieu audiovisuel bu Sénégal comme Adja Assou mii nag daal war naa fay 1 million francs CFA ñi nga xam ne ñoo di waa Marodi TV. Commissariat urbain de Mbacké daan nay procédé 16 février 2026 interpellation benn waay boo xam ne daal ñu ngi koy toppee viol sur mineur intervention bi nag mi ngi am ginnaaw ab plainte bu ñu déposé par la mère de la victime âgée de 11 ans bu ñu sukkandikoo ci mbir nag daal les faits relatés la fillette est rentrée au domicile familial ce même jour aux alentours de 14 heures détenant une pièce de 100 francs CFA interrogé sur la provenance maanaam yor koon xaalis ci lu toll ci ñaar fukk. duñ ko laajee fa xaalis bi jógee nag daal xale ci moom daal di xam le ni dañ ko abordé ci yoon bi mu jógee école daal koy jox te ki def loolu ab dëkkandoom la ce dernier l'aurait entraîné dans un bâtiment en construction à proximité aurait contrainte à s'allonger après avoir soulevé sa cible maanaam kon waa ji da ko dugal ci ab bâtiment bu pareegul daal koy sukkuloo ba pare wala toogloo ko daal di li nga xam moo di sipam ci yuuxu yi nga xale bi doon na ko yuuxu nag daal suspect bi ci boppam ci la daal di nag solaatee ay yéreem ginnaaw ba daal koy jox 100 francs pour ne daal koy wax mu daal di nopp à la suite de ce récit la mère a immédiatement conduit sa fille à l'hôpital où la personnel médical lui conseille de saisir les autorités de police maanaam kon ci loolu ci la yaaj daal demee ci hôpital ñu ne ko kon na dem ci ñi nga xam ne ñoo di way takk der yi convoqué woon nañ ko mardi par la section de recherche Abdou Nguer ba mu demee placé nañ ko en garde à vue li ñu koy toppee nag bokk na ci division de fausses nouvelles jërë ngeen jëf.